di bégal doomu aadama te man du ma bég koo gis muy bégal doomu aadama lu tax du ngeen ko bégal yéenay kan da ngeen topp doomu gor yi di wax ci ñoom lu ñaaw da ngeen topp doomu gor yi dëgg la dafa def erreur mais dafa taxaw reconnaître erreur ne baal leen ma ak léegi lan mooy problème bi mais ñi nga xam ne ñooy génn di commentaire Ndeye Ndiaye mooy ñi nga xam ne amuñu vie ñi nga xam ne xolal dañuy koy suba ba jant sow seen kër bu courant bi coupé woon mënuñu ko jënd mënuñu joxe dépense ñooñu yoruñu noppi garmi yoruñu bëti garmi yoruñu gémminu garmi yu bon lañuy wax yor clavier yu bon ñooñu lu bon rek la ñuy gis ci àddina loolu du doomu aadama nit bu defee erreur seetal la baax la mu defoon nga jël ko tax ci erreur bi du feeñ waaye nit dafa def li ne dafa bon ma chérie bu fekkoon ni tey ku bon ñu weer la ñi ñu war a weer dina bàyyi fii ku ci nekk am nga looy nëbb yéen ñi ci direct bi ak man mi toog ku ci nekk am na loo xam ne yaa ngi koy nëbb bëggoo ku la ko xamal te yaa ngi suturaal sa bopp la ngay suturaal sa bopp jëlal la ngay suturaal sa bopp nga suturaal sa nawle fii ñëpp a am lu ñuy nëbb police de jeunesse ñëpp la tax fii ñëpp a am police de jeunesse waaye nit di nga am police de jeunesse retrapé waat nit da ngay judd ci famille doo fa fekk fulla nga jëmbat sa fulla ba nit ñi respecté la nit da ngay judd ci famille boo xam ne kenn du leen respecté kenn nawloowu la yow nga judd ci famille jëmbat sa fulla ba nit ñi respecté la man looloo ma dal man ragaluma ciituma lu toll ni tarafatal ay gis nga man lu ma bëgg a def dama koy def seetuma ci ma sàmba seetuma ci ma demba mais bàyyi leen xaritoo ak wax sa xarit ak nettal gis nga tey dëkk bi ñëppay nettal man mii sax damay nettal man mii toog damay nettali ndax léeg-léeg waxtaan neex ma ne ah moom kay diw waxoon